Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif li mu liggéeyal monde islamique bi mënuñu ko fay waaw xoola tey fi crise des valeurs toll waaw xoola fi caaxaan toll mu mën la jël ngay jeune mu tënk la nga toog ci malaan nasiril haq bil haq talatil haq bil haq istighfar salatul fatih la ilaha loolu Cheikh Tijani Chérif rek ko mën looloo tax nag boo xasee ba jël sa bopp jox ko xamal ni ci li nga nekk lu dëggu la waaw ñii ñëpp di ñëw di la détourner ci tariqa bi daal la cheikh ni cheikh talibé yi mu am ñoo sut ñëpp waaw kenn jàngul xam-xam ba raw cheikh alhaaji Umarul Fuuti kenn rawul cheikh alhaaji Malik kenn rawul Serigne Babacar Si kenn rawul Baye Niass te ñoom ñëpp ñu ngi ci keppaaru Cheikh Tijani te jàng nañu téere yi visité nañu dëkk yi waaw moo tax ma ni boo amoon xel rek waxuma yow sax nga jéem a xam cheikh mais boo xoolee ci ñooñu ak ci seen maqaama toll fa ñu sukk boo amee xel rek sukkal seen gannaaw kon werante amul waaye nag adduna noonu la bindoo adduna noonu la bindoo mag ñi daan nañ ko wax réalité day nëbbu di nëbbu ba yàlla feeñal waaye tarixa tijaniya dund bi nga xam ni taalibe bi mi ngi ko ci appliqué même nit ki nga xam ni bokk ci xam na ni lii mooy réalité bi waaw ndax charte yëpp dafa tegu ci islam avant tout dellu si di réconforter jullit bi ci ngëm waaw kon amul dara loo xam ni lu ci bees la wala loo xam ni luñ ci sos la tànn naa tey Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar